sëriñ bi ngi lay nuyu di la siyaar ci barab bu tedd bi nuyu mbokk yi ñu fekk yëpp Mamadou Bachir di rafetlu waxtaan wi waaw waxtaan wi mat na lépp ñëw na luñ ci dolliwaat dañ koy naxal rek waaye ñu koy rafetlu bu baax mu mel ni xam naa lim jaar rek la ñuy jaaraat ndax moom lépp indi na ko waaye li ñuy tàmbalee ci wax ni xasida gi day mel ni fii ko taalife ak fii soriwul muy fii ci keesu sëñ Saalihu bi moom fii daanaka ay mètre rek la kon fi ngay defee waxtaan bi mooy fi ñu ko taalife rek waaw kon ci biir kër gi la moom daana ko nettali di wax jotaay bi mu toogee ba rab woo ko fekk nga xam ne dama xamul booba daa fekk muy bind xasida gi wala daa jamono boobu daal la nga xam ne gaynde gi day dàq rab woowu ba mu agsi ci sëñ bi mu agsee ba làqutu ci sëñ bi ndax nee ne gaynde gi fi mu dër tànk yi def na am xunti ma xam naa aliir bi mu agsee fi ni mu def tànk yi def na fa am xunti ndax doole ji mu agsee waaw mel ni lu gas waaw freiné gi aliir bi mu agsee ak doole ji def na am xunti ci foofu mu freiné nga xam ne kon loolu lépp day wane rek li sëñ bi doon ñeege dëkk bi nga xam ne lu rab yi ci boppam sax xam nañ war maam kon xam nañ barab bi maa ngi fàttaliku benn bis boobu maa ngi fii ci kër gi am ci koo xam ne ab forodóor la dafa doon jëli forod ñu di ko dàq bi mu agsee ba fii mu yéeg ci kaw miir bi dugg ci biir waa ji ko doon dàq damay bañ a jaar ci tur waaye dafa yéeg fekk ko ci biir loolu bi ko suñ biigee mu naqari ko lool ndax foofu nga xam ne rab bi fi làqutu gaynde gi da ko bàyyi kii di ak nit ànd ak xelam ñëw yéeg miir bi fekk fi kii nga xam ne kooku moom dañ ko daal di summi dañoo yónnee ci kilifaam ñu takk der la loolu nag kon lépp waaw kon di xam di wane barabu worma la barabu sécurité la barabu aaruwaay la itam mel ni sëñ Basiru ci biir waxtaan wi wax na ne sëñ bi fii kër la ko doon wooye daar ak maskan te boobay lool la ndax fii ak kër la woon ginnaaw bi la sancaat daaru minam kii ak daaru rahman muy kër suñu son bi ak yu mel noonu nga xam ne yëpp ay kër la leen doon wooye ay kër lañ waaye ci biir moom xam na ne bu doonee kër it dana mujj doon njëndi balat moo tax mu tudd balat boobu loolu arab yi dañ koy def li nga xam ne dafa day mujj doon dara ñu di ko wooye loola iniya arini ya ansiru xamran kooka booba raisin la doon nal raisin yi ci la ñuy defaree sàngara comme nag ci sàngara lay mujj moo tax mujj mu tudde ko tur ba muy mujj moo tax sëñ bi balat boobu mu wax bi mu koy wax boobu ab kër la waaye xam na ne ci balat lay mujj loolu itam ak junj la buñ ci seet la mu mel ni itam xasida gi bi mu jógee ci géej gi am na geneen mu defaat boo xam ne mook ji benn lañ damay fàtte tur wi dama xamul fatul fataax wala ci yooyu nekk fataax daal ci la bokk waaw waaye soo xoolee yii ñaan ay ñaan la formule yu ñaan la ko def waaye fi ne yooyu boo xoolee bi mu def ci ginnaaw géej gi lépp day wane ne yàlla may na ko nga xam ne bu mu def feexlu lamar rek feexlu lamar waaw wane ne def na ko foofu nga xam ne foofu la confirmé ne li mu doon ñaan fii lépp yàlla may na ko loolu itam di ab seetlu buñ ci seetlu mu mel ni itam jëmmi xasida gi boo ko xoolee day mel ni dëkk bi ni mu bëgg mu mel ni ci li dëkk soxla lépp loolu maanaam plan la daal projet de société waaw nga xam ne li mu bëgg lépp daf ko dëxañ ci biir mu mel ni ñuy war a dund ci biir nag li ñuy wax règlement intérieur Matlabu Chifa yi moo ko jëmmal Matlabu Chifa yi Matlabu Fawzayni moom dafa rëdd ni mu bëgg mu mel ni nga xam ne may ma fi nangam nangam ak nangam nangam ak nangam léegi ni ñu fi war a dunde nag loolu mooy Matlabu Chifa yi
waccal xulóobana waaw waccal xulóobana laa tawaadu suñu dundee noonu nag ba mel ni ñu war a mel kooku muy xoqal bu kaaw nga xam ne xoqal bu kaaw ñetti étape la xoqal bu kaaw mooy bu ñu dundee noonu ñu war a dundee ci dëkk bi mel ni ñu war a mel comportement bi fi muy feeña nag mooy xoqal bu kaaw loolu mooy misaalu ñetti xasida yooyu mu mel ni lépp lu ab dëkk di soxla ñaan na ko fi ñaan na fi juma muy foo xam ne wal tusbitan fii jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa ndax ba dee hakim ñaan tabax ba ñi ko doon tabax mu yàlla jéggal leen nga xam ne kon loolu booba sax lu aju ci yooyu tàmbalee guñ ko fi waaye ni ko yàlla kes fu mu xam ne lépp luy am la nga xam ne kon luñ tabax ba noppi la bu muy ñaan ñi ko waaw wax fi li man banaw bina rafi waaw di ñaan ña ko tabax te boobu la taxawagut kon loolu mi ngi jàkkaarloog lépp boobu waaw ñaan fi ab jàngukaay ndax dañuy wax ne al madaris qablal jawaami jàngukaay boo xam ne moom wax na ni mu bëgg mu mel ni nga xam ne étape yëpp mi ngi ci biir jàngukaay boo xam ne boo ko xoolee fii ni mu ko waxee day mel ni jàngukaay yi yëpp mi ngi wàlle ci biir waaw maskal al irsaad waaw xam nga yooyu yëpp fi mu ne day jéggi daara ju ndaw waaye day sax doon université waaw loolu soo xoolee ci xasida googu sëñ bi di wax léegi mu dem ba wane ne nag yàlla may na ko loolu bil Mustafa lii banal qudduusu madrasata biha yusulul asa wal jahlu wal kamadu nga xam ne loolu wax na ko lu yàgg mu doog a jëmm nii fi soo xoolee yonent yàlla Moussa bi mu ñaanee ne yàlla ne ko alagal Firawna toog na ñeent fukki at doo ko alag nga xam ne kon yàlla ñeent fukki at jege na ñu bari ci mu ari xon yi loolu la ñu wax diggante bi mu ne ko xat uji ba danwatu ko ak bi mu koy labal man da loolu nga daal di gis kon diggante bi li fi jaar lépp ba mu sottee ci loxob Cheikh Mamadou Mountakha soo seetloo bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan ci bayit yu ko jiitu bil Muntaqa la wax bil Muntaqa xatta an ni maa alayya maan wan xaada li ajur man bil xaqiqat abadoo loolu ki maanaam li sëñ bi ndax man li ma ciy gën a yëm mooy xatta an ni maa alayya maan damaa gis fu mu bind ne alayya lillahi tabaraka wa taala iqamatu man yuallimu talamisati man fihim alqabiliyatu li wajhihil karim xam nga mooy àllaya maa àllaya maanaam loolu engagé na loo xam ne damay taxawal koo xam ne mooy jàngal sama dong yi loolu dama ko warlul ci sama bopp mu ne bil muntaxa xattaan ni maa àllaya maan tur woowu ni roog donte Cheikh bi mi waxee am na feneen fu muy kii waaye ci fi ñu tollal rek loolu ci ay isaaraatam yu kii ma mu sottee ci loxob sëriñ Mountakha loolu maa àllaya maan àllaya lillahi tabaraka wa taala iqaamatu man yuallimu talaamisati mu teg ci ne woon xaadali ajru man bil xaqi qad abadoo ku jaamooti yàlla jaamu gu wér tiyaaba ji ma di jaam loolu ku taxawal daara boo jàngee ba duñu réer di jaamu yàlla kon xam na ne ki la jàngal dana am tiyaaba ji loolu isaara bu kii maanaam boo xoolee itam ñaan na fi ab fajukaay ndax moom lim ñaan rek day mel ni mooy kii mooy projet bi waaw bu ko defee nee na wakun anisi washfini mina saqam hatta akuna saalikan xayral la xam loolu it lu kii maane la ndax def ne yàlla nekkal sama wéttal te fajal ma tawat ji ma dal ba ma mën a jaar ci yoon wi gën mën a jaamu yàlla loolu boo xoolee laaj na ay dispensaire laaj na ay hôpitaux waaye li ci gën a kiimaane anis moom mu tudd kon anis yi boo jëlee tur yi rek ne anis te moom defe naa moo fi njëkk a nekk dégg naa guy wax ne Sëñ Abdoulaye sax moo taamu woon mu
loolu itam ci isaaraat yu imaane la bokk waaw boo ko xoolee daal day mel ne xam naa adduxoo ko an taj'alahu daara tuqa wala ilmi wa diini wa daara lirtiqa mu mel ne dëkk bi da ko waajalu nga xam ne dafa def ay leer ci biir yoo xam ne ku fi nekk li lay jubal sax doo xam lu mu doon waaw wala taj'alanha zaata limtilaa'i nuuran wa rahmatan bil intihaa mag ñi dañ doon nett di wax ne ba sëñ bi nekk njaareem kum yabal Tuuba su fekkee murit bi tër bi yow rek la ni nga xam ne nekkul doomu soxna bu fi amee ñetti at tàmbali am kasu bu dee doomi soxna bu fi amee damaa xamul juróomi at la ñu ko juróom benn at moom itam tàmbali am kasu nga daal di gis ne kon loolu li leen di yéege daara lirtiqa wala zaatu limtilaayi nooran wa rahmatan loolu lu mu dëxëñ ci biir dëkk bi la waaye nekkul sax loo xam ne sa góorgóorlu sa jàmm yàlla su mel noonu waaye jaww ji daa mel ni moom la alimenté waaw kay mu ngoog loolu noonu la ko loolu itam ñu seetlu ko ci mu mel ni itam li dëkk laaj lépp rek suñu bés wax na ko léegi wala tax mi daari yi anil fujjóori wala fisqi wala baatili fi duhuri lépp luy ak kàccoor wala ak banditisme wala yu mel noonu nañ ko na génn ci dëkk bi loolu kon defe ne day daal di laaj ne ko seen laaj defoon brigade de gendarmerie police nga ci sayr si waa nga xam ne loolu maa laa yettimul waajib ilaa bi foo ma waajib lépp loo xam ne lu mënta ñàkk la koy accompagner pour loolu am day daal di doon lu mënta ñàkk moom itam nga xam ne kon loolu yooyu day daal di wàll si wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha mu ne lépp lu jëm ci balaa ak épidémie ak i tawat na nga ko dàq ci tubaab bañ fi am xam na ne loolu li koy waral ci ak lekk lay jóge mu ne wa tayyib shurbaha wa aklaha lekk gi ak naan gi dafa ko fa mooy corona bi ñu amee teewul ñuy màggal teewul ñuy woote bi si xasida teewul ñuy woote bi si kër kon wan fi loo ba aji mooy même bu fi ñëwoon dàq ko mu dem jàll mu dem ngoog ñenu ëppi moyen ma nga fa te mënuñ ca dara waaye ñun ñu amuti moyen teewul ñaanam googu tax na bu fi ñëwoon da koy dàq mu dem mu dàq mu dem ngoog loolu indi sarukaay yi waaw ngoog loolu feeñ na ci lool nga xam ne yëpp rek day wane ne ni mu waajale dëkk ak lim laaj ci ay conditions d'hygiène nga xam ne fii nii yi bu doon ci kii jamono ji dañuy wax ne service d'hygiène kon dafay daal di am ndax lekk gu baax ak naan gu baax ya koy contrôler ba loolu bu am li koy jiitu da ngay daal di gis ne ci yoon waj bu laxaal xayra min al jihaad kii ñu ne dañuy wax ne waj lu li ñuy bind waaye waj bu la war a doon tuj baa illay samaraatu sëyl baat boobu la jël jëfandikoo ko foofu ci kii bi waj bu laxaal xayra min al jihaad as sitti wak fiha anil afaati xam nga jihaad yi bu dee tubaab yi ñoom ñeenti jihaad la ñu wax tenku soowu saalum gànnaar moom nag juróom benn la ko def ndax kaw ak suuf ci la bokk te ñaar yooyu moo ci ëpp solo ñoom yi ñu bàyyi kaw bi woo fi sama yi risque ko waaw bu dee suuf si noonu moom it noonu xam suuf mën naa ki bi kuloo mi risque nga xam ne kon loolu yooyu yëpp boo ko xoolee moom dafa jël yëpp ñaan mu ñëw fi au lieu sax ñu koy sabab waaye xëcc ko mu ñëw fi nga xam ne loolu lépp boo ko seetaatal gàttal day bare day sant bu baax sëñ bi waaw daxwaana alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëñ Bachirou jërëjëf sëñ Khalil kon nag sëñ Bachirou liggéey baa ngi noonu kon na nga ko topp ànd ko taalibe bi yëpp boo ko defee da ko jël par juróomi bayit wala par ñetti bayit sax ñetti bayit yu ne mën nga ko def lu mel ne émission toj ko bu baax a baax ba ñëpp mën koo jëriñoo bu ko defee ba keroog xasida gi jeex liggéey la ko sëñ Tuubaa sama dégg nga ko jërëjëf kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ilayka aziman ala an uhsina ana allazi lastu amilu abada ila siwaka hahuna summa gada limla wa anta rabbi alwakilu wa anta asbiya fala amilu
yéen ñi di ñu suivre ci YouTube bu ngeen bëggee di jot suñuy publication da ngeen